أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم قاد له الله ما اختار له. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki juliti bokki taalibe yi bokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu bolu ñu jéggal te nangul ñu suñu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jeexi Seexil Xadim. di ñaanal bu baax as Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi loolu tànn ko wér ci barke borom Touba. gannaaw loolu bokk yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulu suba mu jëm ci njàngale Serigne Touba ki ndénkaanim yu tedd yu sell yi te fees dell ki njariñ ñu di ko toxale ci téere Serigne Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadim ibnu Serigne Moussa sax yàlla na fi yàgg lool tànn ko wér ci barke borom Touba. mbokk yi ñu ci téere bii di waxtaani borom Touba ci xaaj bu njëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanum ñetti téeméer ak juróom-ñetteel mel ni nag mbokk yi ndénkaan li dafa gudd te làmboo ay njariñ yu bari ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te takk ko bismillah. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa dajale ay kilifa ne leen dama bëgg a wax ak yéen. sëriñ bi mas naa dajale ay kilifa ne leen dama bëgg a wax ak yéen te bëgg ngeen dégg ko te jàpp ko te jëfe ko te bëgg ngeen dégg ko te jàpp ko te jëfe ko dama bëgg ngeen xam ne dama bëgg a wax ak yéen te bëgg ngeen jàpp ko te jëfe ko dama bëgg ngeen xam ne imaan islaam ixsaan ñetti fas yooyee imaan islaam ixsaan ñetti fas yooyee ñooy ñetti sàll yi nga xam ne ku leen jàpp ñooy ñetti sàll yi nga xam ne ku leen jàpp sàll mooy aw fas rek ba tey te sellal leen bu ëllëgee boo leen waree fu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nekk danga ko fa fekk boo leen waree muy liimaan ak lislaam ak lixsaan sëriñ bi nee na boo leen waree fu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nekk danga ko fa fekk fu ma nekkit danga ma fa fekk sëriñ Tuubaa nee na fu yonent bi nekk danga ko fa fekk moom itam fu mu nekkit danga ko fa fekk ñetti sàll wala ñetti fas yooyu sëriñ bi nee na ñetti fas yooyu na ngeen leen toppatoo bu dara ayib ci seeni mbir bu ci dara laatu sëriñ bi nee na ñetti fas yooyu muy liimaan lislaam lixsaan nee na nañu leen toppatoo bu dara xayib ci seeni mbir bu ci dara laatu maanaam bu ci dara riir te ñetti fas yooyu sëriñ bi nee na te ñetti fas yooyu am na yu taxaw temm ci jële leen fi te ñetti fas yooyu muy liimaan lislaam ak lixsaan sëriñ bi nee na am na yu taxaw temm ci jële leen fi imaan moomee li ñuy wax xaalis taxaw na temm ci jële ko fi sëriñ Tuubaa nee na imaan li ñuy wax xaalis taxaw na temm ci jële ko fi da ngeen dem ba ku amul xaalis deesule tudd deesule limaale ci dara da ngeen dem ba ku amul xaalis deesule tudd deesule limaale ci dara waaye bu boobaa yéen bu ca seen yoon nekk xëy na kon ñim doon waxal mooy ñooñu mu doon dénk bu ca seen yoon nekk ndax yéen baax ngeen ba xaalis amagul te maa ngi leen di yëgal ne lépp lu ngeen góorgóorlu ba saytu ko Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi leen di digal ne lépp lu ngeen góorgóorlu ba saytu ko ba am ko lépp lu ngeen góorgóorlu ba saytu ko ba am ko lu dul ak baax lu mu bari ab kàccoor a ngi seen wet ëppale leen ko Sëriñ Tuubaa ne lu ngeen góorgóorlu ba saytu ko ba am ko lu dul ak baax lu mu bari ab kàccoor a ngi ci seen wet ëppale leen ko fuuf te ab kàccoor lu mu barile du am lu baax ab kàccoor lu mu barile du am lu baax kon na ngeen fexe am lu baax Sëriñ Tuubaa nee na ngeen fexe am lu baax islam mii tubaab bi taxaw na temm ci jële ko fi Sëriñ Tuubaa ne islam
tubaab bi taxaw na temm ci jële ko fi. ixsaan mi jigéen taxaw na temm ci jële ko fi. ixsaan jigéen taxaw na temm ci jële ko fi. ixsaan mooy rafetal wala sellal. jigéen taxaw na temm ci jële ko fi. Sëriñ Tuubaa nee na bés bu fi imaan ak islaam ak ixsaan jógee, ñett yooyu Sëriñ Tuubaa nee na bés bu fi jógee dootu leen gis ñett. Sëriñ Tuubaa nee na bu fi ñett yooyu dootu leen gis ñett. te lii ma leen di bëgg a wax juróom fukki at donga teemu yegsi. mel ni kon mbokk yi ba sëriñ bi waxee ndénkaan li ak tey juróom fukki at yi romb nañu ko sax. kon mel ni li sëriñ bi doon wax ci sunu jamono jii bokk na ci wala sunu jamono jii la. sëriñ bi nee na dootu leen gis juróom fukki at donga teemu yegsi. te bu yegsee wala bu boobaa lu ngeen mën a wax du ngeen gis doom ju juddu gën baayam. sëriñ bi nee na bu yegsee bu boobaa lu ngeen mën a wax dootu leen gis doom ju juddu gën baayam. doom ju juddu gën baayam. jeex na tàkk dootul am dootu leen dégg ren ju dàq magam. maanaam dootu leen déggati ren a tane daaw. dootu leen ko déggati. loolu itam gis nañu ko. dootu leen gis ren a tane daaw te muy dëgg. mbokk yi sëriñ bi wax na ci biir ndénkaan li ne lu ngeen fi mën a saytu lu mu bari ab kàccoor wala bi yéefar moo leen koy ëppale. ab kàccoor ak yéefar nag ñoom kenn du ci am lu baax. nit ki nee na Sëriñ Tuubaa nee na lu ngeen mën a saytu lu mu barile ab kàccoor moo ngi ci seen wet te ëppale leen ko ba mu desug mbaax. ak mbaax moom moo jara xëntewee moo jara wut moo jara sàkku. sëriñ bi waxoon na ci benn ndénkaan Cheikh Mahamadul Moustapha ak sëriñ Mahamadul Fadal waxoon na leen ne leen na ngeen sàkkoo am fa sun boroom la nga xam ne na ngeen sàkkoo am fa seen boroom la nga xam ne du ko joxub yéefar du ko joxub saay-saay te mooy ngërëmam. ab yéefar akub saay-saay kàccoor ak saay-saay mën nañu am lu ne ba mu des ngërëmul yàlla. kon sëriñ bi wax na lool ci biir ndénkaan bi. sëriñ bi itam wax na ci biir ndénkaan bi ne islam mi tubaab bi taxaw na temm ci jële ko fi. loolu itam lu ñu gis la. sëriñ bi wax na ba tey ci biir ndénkaan li ixsaan mii jigéen taxaw na temm ci jële ko fi. kenn mënatut a jaamu yàlla gu sell ngir jigéen. sëriñ bi nee na ixsaan rafetal sellal jigéen taxaw na temm ci jële ko fi. sëriñ bi ba tey wax na ci biir ndénkaan bi ne bés bu fi ñett yi jógee muy liimaan ak lislaam al ixsaan bés bu fi ñett yooyu jógee sëriñ bi nee na dootu leen gis ñett dootu ñoo gis ñett. te it nee na ñett yooyu li ma leen di bëgg a wax muy ñett yooyu sëriñ Tuubaa nee na juróom fukki at dongatee mu yegsi. mbokk yi mel ni sëriñ ba mu waxee lii ak léegi juróom fukki at yi teg na. kon nag nu bàyyi ci xel ne sëriñ bi suñ jamono ji la doon wax bokk na ci suñ jamono ji mu di wax muy suñ jamono ji ndax yii yëpp ñu ngi koy dund. sëriñ bi nee na yooyu nag bu yegsee bu boobaa bu ëllëgee mën naa wax ne du ngeen gis doom ju juddu gën baayam. sëriñ Tuubaa nee na yii nag bu agsee dootu leen gis doom ju juddu gën baayam. jeex na tàkk dootu leen gis ba tey ren ju gën magam. maanaam dootu leen déggate ren a dàq daaw wala ren a tane daaw dootu leen ko gis te muy dëgg. sëriñ bi itam wax na ci biir ndénkaan bi ne bu boobaa alal ya ngeen di sàkku ak foyteef mooy ñam ya mën naa bari lool waaye bu boobaa jàmm dootul am. alal ja mën naa bari lekk ga mën naa bari naan ga bari waaye bu boobaa jàmm dootul am. bëggante dootul am ak noonoo rek a fi am ak xeebante ak bañante ak bañ a dimbalante te lii lépp bokk yi gis nañ ko. ak ñàkkug muñ ak tooñ gu bari
ak fayantoo sëriñ bi nee na te yooyu ma leen di bëgg a wax dara du ci des nee na yëpp dara du ci des léppay ñëw te lool lii lépp bokk yi gis nañu ko sëriñ bi nee te yooyee dara du ci ànd ak jàmm te yooyu nag dara du ci ànd ak jàmm te nit balaa mën a jaamu yàlla day am jàmm sëriñ bi nee na dootu leen noppalu mukk ci ab liggéey te loolu gis nañ ko dootu leen juboo mukk ci seeni xol loolu itam gis nañ ko dootu leen àndandoo dootu leen waxante lu rafet mukk wa xuulu linnaasi xusnan jooju yàlla di wax ci alxuraan ne dee leen waxante lu rafet sëriñ bi nee na loolu kenn dootu ko jooju muy wax ci alxuraan sëriñ bi nee na bu boobaa kenn dootul wax ci mbokkam lu rafet kenn dootul wax ci mbokkam bu rafet te loolu gis nañ ko nit dana ñëw di la nettali di la wax ci sa bokk lu ñaaw lu juunu muy lu ñaaw nga gëm ko loolu ba tam gis nañ ko sëriñ bi itam nee na alal ju boroom am te man caa dimbali ci yoonu yàlla dara jafe ko lool nit dana bari alal lool te du ca mën a dimbali kenn loolu itam gis nañ ko sëriñ Alaaji Mbàkke ni ndénkaan li siiw na lool mbokk yi foofu leen ndénkaan li yem gannaaw ndénkaan bi nag sëriñ Alaaji Mbàkke moo ci andi lii sëriñ Alxaaji ci ak leeral sëriñ Alaaji nee na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu daana wax lu bari ci mbir yi yoo xam ne yegg seegul sëriñ bi daana wax yu bari ay mbir yu bari yoo xam ne yegg seegul ñamuy waxal itam ku ci ne la mu mën a takk ca la ngay takk la mu mën a takk ca la sëriñ bi wax lay takk rek bu ñuy nettali itam ku ci ne na nga mën a waxee noone ngay waxee waaye lii sëriñ Alaaji ne waaye lii bu ñu xoolee gis ko ci xaddis yi ak aaya yi gis ko itam ci sunuy bët yaa ayyuha allazina amanu in tutixu farixam min allazina utul kitaaba yaruddukum baxda imanikum ngi jéglu yaruddukum baxda imanikum sëriñ Alaaji Mbàkke wax na ne baxda imanikum kafirin sëriñ Alaaji nee na nanu farlu ci jàng alxuraan ak xasiday sëriñ Tuubaa bu nu ko defee danañu am gëm gu mat bay mën a topp ndigal yi bu wér wallahu axlam mel ni aaya bi ci sëriñ Alaaji andi suñu borom wax ne lépp ci nit ñi yaa ayyuhal lazina amanu in tuti farixam min allazina utul kitab yaruddukum baxda imanikum kafirin mel ni kon ñi ëpp ci nit ñi ku leen topp wala ku topp seenu yoon dañ la delloo ci leneen la nga xamante ne nii moom nga gëmoon muy gëm yàlla danañ la delloo ci kéefër kon nag nañu bàyyi xel bu baax bokk yi ndénkaan lii nga xam ne moom lañu sëriñ bi dénk muy ndénkaan loo xamante ne nii matale na sëkk ci lu jullit bi war di nafar ci dundam ak a góorgóorlu ak a bàyyi xel sëriñ Tuubaa nee na islaam mi tubaab bi taxaw na temm ci jële ko fi ixsaan mi jigéen taxaw na temm ci jële ko fi bés bu fi liimaan ak islaam ak ixsaan jógee dootu leen gis ñett te lii ma leen di bëgg a wax juróom fukki at donga teemu yegsi bu boobaa lu ngeen mën a wax du ngeen gis doom ju juddu gën baayam jeex na tàkk dootul am dootu leen dégg ren ju gën magam maanaam dootu leen gis dootu leen déggati rena tane daaw dootu leen ko déggati te muy dëgg bu boobaa alal sëriñ bi nee na bu boobaa alal ya ngeen di sàkku ak foyteef ya muy ñam ya
mën naa bari lool waaye bu boobaa jàmm dootul am. alal ya mën naa bari, lekk ga mën naa bari waaye bu boobaa jàmm dootul am. mbokk yi loolu gis nañu ko. bëggante dootul am, noononte rek a fi am. bëggante dootul am, noononte rek a fi am. ak xeebante ak bañante ak bañ a dimbalante ak ñàkkug muñ ak tooñ gu bari ak fayantoo te yooyu Sëriñ Tuubaa nee te yooyu te nee na yooyu ma leen di wax dara du ci des, léppay ñëw. mel ni kon loolu lépp bokk yi gis nañ ko. te yooyee dara du ci ànd ak jàmm. yooyu dara du ci ànd ak jàmm. bokk yi noonoogu bari bu amee, xeebante am, bañante am, ñàkk dimbalante am, ñàkkug muñ am, fayonte ak tooñ am. bokk yi tooñ ak fayonte am, loolu bu amee rek jàmm dootul am. sëriñ bi nee na su boobaa yooyu yëpp bu ñëwee, yu ci ñëw rek dara du ci ànd ak jàmm. yooyu dara du ci ànd ak jàmm. te Sëriñ Tuubaa ne nit balaa mën a am jàmm, nit balaa mën a jaamu yàlla day am jàmm. nit balaa mën a jaamu yàlla day am jàmm. sëriñ bi ne dootu leen noppalu mukk ci ab liggéey. loolu itam gis nañ ko. dootu leen noppalu mukk ci ab liggéey. dootu leen juboo mukk ci seeni xol. loolu itam gis nañ ko. dootu leen àndandoo, dootu leen waxante lu rafet mukk. wa xuulu linnaasi xusnan jooju sun borom di wax ci alquran. Sëriñ Tuubaa nee na bu boobaa kenn dootu ko wax ci mbokkam lu rafet. nettilu nit wax ci sa bokk lu juunu. sëriñ bi nee na te bu boobaa nit lu mu wax maanaam te lu nit wax ci sa bokk lu juunu maanaam lu ñaaw nga gëm ko. maanaam jamono joo xam ne nit dana ñëw ci yow di yàq sa mbokkum jullit wala di wax ci nit lu ñaaw, yow danga koy gëm dëggal ko. sëriñ bi nee na alal joo xamante ne boroom am te man caa dimbali ci yàlla dara jafe ko lool. nit dana bari la lool alal ju bari waaye du ci mën a dimbali kenn. loolu nag bokk yi mel na lii sëriñ bi wax lépp ci ndénkaan li lu ñu teg suñu bët la, lu ñu gis la, muy loo xam ne nag lu mata bàyyi xel la bu baax a baax. ci biir ndénkaan bi dégg nañ ci sëriñ bi wax ne kon nañu góorgóorlu ci liimaan ak lislaam ak lixsaan. bal sëriñ bi itam wax na ci biir ndénkaan bi ne imaan moomu képp koo xam ne am na ko ba saytu ko ba dara yàquwu ci, bu ëllëgee yomal xiyaam fu yonante bi sallallahu alayhi wasallam taxaw, sëñ Tuubaa nee na danga fa taxaw. fu ma taxaw it man sëñ Tuubaa danga fa taxaw, danga fa nekk. sëriñ bi itam wax na ci biir ndénkaan li ne ñett yooyu nag liimaan ak lislaam ak lixsaan am na yu taxaw temm ci jële leen fi. imaan ak lislaam ak lixsaan sëriñ bi nee na am na yu taxaw temm ci jële leen fi. nee na imaan xaalis taxaw na temm ci jële ko fi, lu ñu gis la. sëriñ Tuubaa nee na imaan moom xaalis dana ko fi jële. tolli nit ku gëmam dëgërul ñu ger la, jënd la, te loolu gis nañ ko. sëriñ bi nee dañ dem ba ku amul xaalis deesu la tudd, deesu la limaale ci dara, loolu itam gis nañ ko. sëriñ Tuubaa nee dañ dem ba ku amul xaalis deesu la tudd, deesu la limaale ci dara. sëriñ bi nee na ba tey ci biir ndénkaan li lu ngeen fi saytu lu mu bari
lu dul ak baax ab kàccoor wala bi yéefar moo leen koy ëppale Sëriñ Tuubaa nee na nit ki lu mu saytu lu mu bari lu mu bari le lu dul ak baax akuk njub ab kàccoor wala saay-saay moo la koy ëppale moo ngi ci sa wet te ëppale la ko kon nag ak mbaax rek akuk njub mooy li jara xëntewu li jara sàkku ab kàccoor mën naa bari le lu ne bam desug baax ak mbaax akum njub moom ak kàccoor du ko am wata sëriñ bi neen nañ góorgóorlu ci ak mbaax akum njub loolu sëriñ bi wax na ko ci biir ndénkaan li ba tey wax na ci biir ndénkaan li le islam mii moom tubaab bi taxaw na temm ci jële ko fi loolu itam gis nañ ko